dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News ñi tuumaal Ismaïla Madior Fall daanu nañu. L'Observateur lii la xëy xibaar ñu yëgal ñu ne ci coowal corruption googu ñu tudd ministre de la justice ba woon entrepreneur bi di Cheikh Gueye ak Mohamed Anas El Bachir Wane dig teg na leen loxo démb. yéenekaay bi ne ci àjjuma ak démb gi la ñu leen defeere ca kanamu procureur tribunal Pikine Guédiawaye waaye directeur général bu TCS ak ka doonoon directeur des constructions ca ministère de la justice retour de parquet la ñu am. yéenekaay bi ne ñooña ñu teg loxo nag Ismaïla Madior Fall war na caa jàpp lu rëy ndax journal bi nga ko gisee nib signal fort jëm ci moom mi fi doonoon ministre de la justice te ñu bari jàpp ne coow lii ko topp bala koo bàyyi yóbbu ko kaso. Mamadou Racine Sy moom joxe na caution juróom-ñaar téeméeri millions yu teg juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar ngir bañ a dugg kaso moo ne yéenekaay bi di Les Échos mi nu ko yëgal nee na Farba Ngom loola la ñu ko lankal tax yéenekaay bi ne juge bi nangul na Racine Sy lim bañal Farba Ngom bañal ko it Tahirou Sarr laas ne Racine Sy mooma ñu nangul caution ba duggut kaso loola mooy firndeel ni Farba Ngom dañu ko singali ay mbokki Farba Ngom it loola lan wax ca Vox Populi ne acharnement dëgg moo am ci kaw meerub Agnam bi nga xam ne bëggoon naa cautionné ñu lànkal ko ñu ne moo ne juge bi loola la nangul Mamadou Racine Sy mi ñu yéenekaay booba di yëgal ni it joxe na 797 millions maanaam juróom-ñaar téeméeri millions ñu teg juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar nib caution ngir bañ a dugg kaso ñoom mbokki Farba Ngom yi nag ñu ne yaakaar na ñu ne Ismaïla ak Birane di ay rakki Farba Ngom yu nu teg loxo bu leen juge bi dégloo altine ba noppi loola ñu may Racine Sy di cautionné ngir génn danañu leen ko defal ni nu ko defalee Bocar Mamadou Daf waxtu woowa ca woowa la yéenekaay waa APR ngi wéy di jéebaane nguur gi ne reddition des comptes bii nuy woote du lenn lu dul règlement de compte ña nga cay wone it seenuk ral-bool maanaam ne yëf yi doy na sëkk dialogue bi it ña ngay yeesalaat seenuk ñàkk bokk maanaam boycott bi nu woote l'info ne APR it wax na ci demuk Ousmane Sonko ga ca Rëbës jàpp ca ne Ousmane Sonko moom ay sponsor leaderu saagakatu Pastef yi loola it lañu ko waxal ca Les Échos yeesalaat ca booba lépp yéenekaay ne dialogue bii président Bassirou Diomaye Faye woote ñaar fukki fan ak juróom-ñetti weeru mai bii nu dëkmal fas yéene wun caa teg tànk nan leen ca keccet enquête ne boobaleb dialogue sax fi mu ne daa xaajale opposition bi yéenekaay bi ne boycottub APR ak république des valeurs bu Thierno Alassane Sall tax na yéene wala yaakaar giñ amoon ci consensus national maanaam ñépp ànd juboo déggoo defaw say moom yàkkeeku na journal bi ne am na ñoo xam ne nag seenu bokk daa am ci luñ ko wékk ak ñeneen ñoo xam ne yéenekaay bi ne wonee gunu fu nuy taxaw Khalifa Sall Idrissa Seck ak Barthélémy Dias yéenekaay bi ne ñoom wax ak gunu ndax dañuy demam déet Walf Quotidien ne Bart kay am na programme boppam ndax Barthélémy 2029 ñaar fukki fan ak juróom-ñetti weeru mai di bisub dialogue booba ca la koy lancé waral yéenekaay bi ne Bart les pieds dans le plat du dialogue bi Sud Quotidien ne opposition bi rang dispersé la cay demee maanaam ñii dañuy jaar nii ñii jaar ne yéenekaay bi ne xaajaloo gii di xeeñ ci biir opposition bi nag ndax dialogue bi président de la république woote lu fi yàgg la journal bi fàttali ni coowal dialogue moo tasoon FRN tasoon Yewwi Askan Wi tasoon itam FPDR di Front pour la défense de la république yéenekaay bi ne yooyale mbir nag dafay wane ñàkk dëgëruk opposition bu Sénégal mooma réew mi quotidien ak yeneen yéenekaay yégal ñu ne yeesal na njàppaleem ci Burkina Faso ngir xeex terrorisme ci Sahel bi yéenekaay bi ne démb la ko premier ministre Ousmane Sonko xamle ca Ouagadougou ga mu demoon Vox Populi ne Ousmane Sonko xamal na Ibrahima Traoré ne askan wu Sénégal ak i kilifaam yépp ñi ngi leen di jàppale te di leen masawu ci loola dal ci seen kaw muy coowal terrorisme gi mu ne fas na nu leen caa yéene jàppale ànd ak ñoom xeexle leen ko Le Quotidien gis ne Ousmane Sonko ngay jàppale AS ca Ouagadougou yéenekaay booba jóge Ouagadougou dellu seeg ñun Dakar wax ci ministre yi nu war a déglu ca haute cour de justice ngir xaalisu covid bi nu njortu ne yorin wa sellut journal bi ne ñu ngi jëm ci été bu tàng jër ca haute cour de justice mooma journal bi ne gannaaw juróomi ministre yi ñu njëkk a yóbbu ca haute cour de justice mooma di Mansour Faye Ismaïla Madior Fall Moustapha Diop Sophie Gladima ak Ndeye Saly Diop Dieng dossier wu yeneen ñeenti ministre woon sulli nanu ko ca tribune waxtu woowa jam rey sulli coowal loi bi waroon a criminaliser homosexualité ñuy dal ci kaw Ousmane Sonko ca booba lépp journal ne nguurug Macky Sall ba mu fi amee majorité danoo yóbbu seen proposition de loi booba ñu rejeté ko tey nag ñu ne ñi leen doon jàppale ca booba lépp xeex démb di waa Pastef ñoo ne ci nguur gi waaye teewut lobby homosexualité yi moom ba tey ñi ngi wéy di fi am doole ñu ne it am na borom ñaari tur dip homosexuel bu ñëwoon fii ci Sénégal dugg ci taxi def ab vidéo ne homosexualité dañ ko fee toléré maanaam dañ koy muñalaate ñu ne loola nag message bu foor a foor la te itam kenn waru ko gàntal yéenekaay booba ne doxum ñaxtu sax la jamraake ñooñam jàpp amal ñaar fukki fan ak ñetti weer wii ñu ne ca buntu immeuble ba màbboon Ngor source a jamono jooja naan ñu asamaan si màbb na
ci kaw Abdou Nguer yëgalee ñu noona ne démb génne nañu ko ca kasub Rëbës yóbbu ko ca cybercriminalité doon ko déglu ci ay kàddu yum fi yëkkati woon ci mbiram Prodac yéenekaay bi ne gannaaw déglu googa nag def nañ ko ci garde à vue moom Abdou Nguer boori 23h maanaam 11h ci guddi journal bi ne commissariat wu plateau la fanaan yéenekaay bi ne juróomi vidéo lañu ko génneel moom Abdou Nguer benn ba daf ca doon wax ci rapport inspection générale des finances di IGF ci mbiram Prodac beneen ba mu di ca wax ci rapport cour des comptes ak mbiram Terme Sud chroniqueur bi yéenekaay bi ne yenati nañ ko yeneen ñetti dossier yoo xam ne ku mayewul danañ ko ca topp libération ne fii ak ñuy xam dëgg lañ nar a toppee ñaari nigérian yi ñu jàppoon ca Médina ñu yor muus munu faat kaay leen ma wax leen la tukkee ca enquête ba yéenekaay bi ne démb lañu leen defeere Kader Aboubacar mooma am ñaar fukki at ak juróom benn ak Issa Abibou mi am ñaar fukki at ak ñeent te dëkk Médina journal bi ne guddi leen doon jóg di rëb bi muus ca mbeddi Gueule Tapée Kader Aboubacar ne gerees bi lañ soxla woon Issa Abibou moom la mu wax enquêteur yi mooy na mu jàppee muus ma mu ne daf koo bett jàpp ko def ci saako bi foofa lañu ko nappaaje bam faatu étudiant ba faatu woon ca université Gaston Berger bu Ndar atum 2024 enquête waxtu woowa ma nga nuy xamal ne ay mbokkam porté nañu plainte ngir meurtre bëgg yoon def liggéeyam ba nu xam ko faat seen mbokk mooma waxtu woowa réew mi quotidien di nu yeggee weneen tiis ca Mboro Daaru Xuddoos yéenekaay bi ne ab gone gu jigéen la camion fekk ci digg nelawam jël ba kanam lu soxal ñeenti taalibe ya faatu woon ca Thiénaba l'observateur ne def nañu autopsie bi waaye nag ndox mu teey xel lañu fekk ci seen biir ñoom ñeent ñooña ñàkk seen bakkan ci lu yéeme Feera moom laas waxtu woowa naan ñu boro ko nar a faat yéenekaay bi ne bor bu diis gann moo tege ci kaw Feera mooma ba fi mu ne day fatt ca booba lépp yéenekaay it ñu ñuy yeggee kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati ca Ouagadougou ci Arouna Dia ne je suis admiratif de Arouna Dia l'observateur moom ma nga nuy nettali waxtaan wi dox diggante premier ministre Ousmane Sonko ak milliardaire bi di Arouna Dia ca Ouagadougou ñu jeexal ak Sadio Mané mi nu réew mi quotidien ne mooy benn africain bi nekk ci top 50 sportif yi ñu ne ñoom lañu gën a fay lu baax ci àddina bi ñu ngi leen di ñaanal kenn ak jàmm dig daje altine inshallah. AGT News.